borom bataaxal ba demee di laaj waa Madina ñëpp ni call ba Usaama ibn Zayd moo wax ni waaw dañ leen a forcé bañ ne dañ leen a forcé mbooloo mépp jóg dal ci kawam mun leen xamoo ni mbir mi dina àgg fi waaye ginnaaw bi la Ali ibn Abi Talib bind na Usmaan ibn Hunayf di ko xamal ni ko boo fekkee dañ leen a forcé it kenn forcé wu leen ci luy tasaare mbooloo dañ leen a forcé ci luy boole mbooloo mi forcé leen it ci lu gën ci diine ji bi leetar bi ñëwee ñu ko nag bu fekkee dañu bëgg a dindi seen jaayante googu loolu moom amuñ ci droit bu fekkee leneen lañ bëgg nag nañ xool ñu xool ñu itam loolu seen naa leen bind Usmaan ibn Hunayf ñu ko jàng bi ndaw li ñëwee waxee noonu Usmaan daal dina xamee ma ko woon Talha ak Zubayr daal di yónnee ci Usmaan ibn Hunayf ni ko nag fokk nga génn ndax léegi ndaw li dikk na leeral ne dañ noo forcé ci jaayante kon dangaa war a génn dëkk bi ba mu bañee mbooloo mi dugg ak doole ca Usmaan ibn Hunayf fekk ko ca biir pale ba génnee ko yóbbu ko ci Talha ak Zubayr mbooloo moomu ko doon jël di ko yóbbu ñoo wat kawari sikki ma ba mu set wecc waaye biñ ko waxee soxna Aïcha leeral ko ni mu demee dafa joxe ndigal ni nañu ko bàyyi Talha ak Zubayr noonu la ñu occupé baytul maal daal di fal Abdurrahman ibn Abi Bakr ni ko léegi yow leen dénk fii alal yi nekkoon ci baytul maal ñu jël ko séddale ko nit ñi ñëpp di ñëw ak doole di fàq di ñëw kenn ku di jël ci wàllam ñu daal di wut ay gardien daal di yëlëf mbir mépp ca Basra nekk seen ndox loolu moo sabab Aliyu soppi jëm gëm jëmoon saam mu soppi ko jëm si Basra ngir lijjanti si loolu yi ginnaaw bu mu déggee ni Talha ak Zubayr ak soxna si ñëw nañu Basra ba foqar cee ko ci loxo yi ki mu ko tegoon ba tasaare alal jooji wax nañu ne loolu yi moo sabab mu soppi dem ga saam ñëw Basra léegi mu daal di sañuwaat ni ñu leen kon ñu dem Basra ngir aar ñoo ñu fa bëgg a dugg bañ faa dugg mbaa bu fekkee dugg nañ fa it ñu dàq dañu génn waaye rek ni ma ko waxoon bi rek nit ñi tayeel lu ëpp ci waa Madina tayeel ci génn gi ñenn ñu néew nangul ko topp ci ginnaawam mu génn ànd ak lu mat juróom-ñeenti téeméeri nit wax nañu ne Abdullah ibnu Salaam daje na ak moom ca Rabasa daal di jàpp ci laabi fas wi ni ko yow kilifa ak jullit yi bul génn Madina ni ko giñ naa ci yàlla ne boo génnee Madina de nguuru jullit yi du fi dellusiwaat bu mukk waaye noonu Seydina Ali bind waa Kuufa ni leen nañ jóg fekk si ko ndax defar képp la bëgg ngir dafa bëgg mbooloom xeetu yonente bi mii delluwaat di ay mbokk dajalewaat doon nen mbooloo daal di yable Madina ngir yónnee fa ay ngànnaay ak i daat ba daal def discours fàttali leen la ñu nekkoon bu jëkk islam di ñëw ci ay bañante ak i foñante ak i sorente ak ni islam soppee seeni situation def leen ñu doon ay mbokk ba juyoo gi am ba niñ reyee Seydina Ousmane mii ci loxo yi mbooloo moo xam ne seytaane rek moo leen ruuxale ngir bëgg a yàq xeetu yonente bi yàqal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu def discours mel noonu moom Seydina Ali wax nañu ni daje na moom Seydina Aliyun ak benn waay bu bàyyi ko Kuufa laaj ko ni ko lu xew foofa mu ne mu leeral ko la fa xew lépp mu laaj ko Abu Musa al-Ash'ari ci lu nekk mu ne ko bu fekkee ak defare jàmmoo képp nga bëgg de Abu Musa moom loolu mën na ko waaye bu fekkee xeex nga bëgg de Abu Musa du nitu xeex waaye Aliyu ni ko giñ naa ci yàlla ne bëgguma lu dul jàmm defaroo ak ñi fetteerlu ci suñ kaw ak defar
ba mu jegee koo fa ñu leeral ko nag dëgg la xew ci lañ fa rey ak génnee giñ génnee Usmaan ibnu Xunayf ca Basra ak jël giñ jël alali baytul maal tasaare ko mu daal tàmbali nag di wax ni yàlla na nga ma jàmmal ma musal ci lii nga nattoo Talha ak Zubayr. Usmaan ibnu Xunayf ñëw fekk ko ca béréb ba ñuy wax Diqaar ne ko yaa amiral mu'minin ba nga may yabal di yoroon naa ab sikkim waaye tey maa ngi ñëw di am tooy dikk def sikkiwum nen ni Aliyun sax ci béréb boobu ñu wax Diqaar di fa xaar tontul Abu Musa al Ashari ak waa Kufa fekk mi ngi yabaloon Muhammad ibnu Abi Bakar ak Muhammad ibnu Jaafar waaye nag tontu wuñ leen tontu lu leer am ñenn ci borom xel yi ñëw ci Abu Musa al Ashari gaaral ko ak topp Aliyun mu daal di leen lii ngeen di wax démb la woon ñu daal di mer wax ko wax ju tar mun leen jaayante gi ñu jaayante man ak Usmaan ba fi mu toll mi ngi ci sama loos mi ngi ci loosu seen kilifa googu yi ngeen ànta jaayante gi dañu wut bu dara mënta ñàkk nag ña wax ne duñ xeex mukk ndare bu dañoo noppi ci dereti Usmaan wax nañu dëgg fu ñu mën a nekk ñu wax dëgg nga dellu ci Aliyun leeral ko loolu Abu Musa wax te boobu mi ngi ca béréb bi ñuy wax Ziqaar mu yabal al Ashtar ak Ibn Abbas li leen ñu demaat waxante wax ak Abu Musa bañ demee wax ak moom Abu Musa jóg def benn discours daal di wax ci biir xutba ba ne man de lii ma gis fitna la joo xam ne kay nelaw moo ca gën ka yeewu moo gën ki toog moo gën ki taxaw ki taxawit moo gën ki warit moo gën kiy dox kon dugal leen seen jaasi yii ci seen biiri mbar te dencaat seen xeej te dagg xale yi te képp kuñ bunu xataal mbaa kuñ tooñ bu ñëwee làqu su ci yéen ngeen làq ko ba mbir nii di lijjanti ko moom noonu la wax bañ dere ci Ali yun leeral ko mu yabalaat Xasan ak Ammar ibnu Yaasir Xasan ba mu ñëwee dafa laaj Abu Musa al-Ashari ne ko waaw lu tax ngay teye nit ñi lu tax ngay dox suñu diggante nit ñi te wax xam nga ne bëgguñ lu dul ak defar xam nga ne moo Seydina Ali amirul mu'minin bëggu dul ak defar waaye Abu Musa ne ko wax nga dëgg waaye nag nit kuñ diisul ku ne dañu laa wóolu ba tax ñuy diisoog yow kon war ngaa fexe ba wax la nga xam ba damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax fitna dina xew joo xam ne day ka toog moo ca gën ka taxaw a gën kay dox a gën ka war tool lu bari daal di am kàddu yi yëkkati ko ci biir loolu wax nañu ne Ammar ibn Yaasir dégg na kuy ŋàññi soxna Aïcha li muy ñàkk ànd moom nga xam ne nga ànd ak Sidna Ali teewul dañu ko noppil giñ naa ci yàlla ne soxna si yonent bi ci adduna ak yàlla waaye nag yàlla leen ko nattoo xam ba xam da ngeen koy topp da ngeen di topp soxna si am yonent bi ngeen di topp lii am na ko jàpp waaye bu ci waxati lu ëpp de Ammar ibn Yaasir moo awal si waajur wax nañu ne ginnaaw bi nag la Aliyun yabal al Ashtar mu folli Abu Musa al Ashari yi ca kooka génnee ko pale ba nit ñi dooga nangoo wuy si ñi doon woote wax nañu ni juróom-ñeenti junni nit jóg nañ ànd ak Xasan am ñu ni sax fukki junni ak ñaar mat nañ ko daal di fekk ci Seydina Ali mu wax ak ñoom ci mbir mi bokk na ci lam leen wax ni leen duma bàyyi mukk dara loo xam ne ak defar nga ca te du def naa ko te du moom a gënal la nga xam ne ak yàq ci nekk insha allahu taala kon ñu taxaw foofu ba beneen jàmm ñu wéyal qissa bi
ba xam fan la sayyiduna aliyun di mujj ak waa Basra ak lan mooy mujj xew digganteem ak soxna Aïcha radiyallahu anha